parce que bëgg a yey sa noon bu taxee nga fen non seulement doo am yiw ci yàlla waaye même ki nga jàkkaar loolu dootu la naw ndax yow nit ku taxaw nga jàpp mais moom ab fenkat rek lay gis ci kanamam kon yow li nga bëggoon sax doo ko am parce que di nga tuuti ci yàlla ba pare ki nga jàpp ne boo fenoon bay yey ko am nga ndam dootuloo rëy sax ci moom moo tax jar na di ñaan ne allahumma arina al xaq xaqan yàlla nag nu woon dëgg ba nu gis ne lii mooy dëgg yàlla nga kàttanal nu te may nu ndimbal ñu buddeeku ci neen ya pour mën a topp dëgg boobu waaye itam yàlla nag ñu won neen parce que itam boo xamul caaxaan doo mën a topp dëgg ndax lu jóg rek nga jàpp ne dëgg la moom la Xudayfatul Yamaan waxoon nee na bu gaañi daan ñëw ci yonent di ko laaj ak dëgg akuk njub ak yiw akuk mbaax man su ma ñëwee contraire bi laa koy laaj mooy nan laay def ba xam lu bon nan laay xamee safaanu yiw nee na ba ñépp jàpp ne bon a tax ma bëgg a xam lu bon nee na ñu laaj ma ko ma wax leen ni bëgg a mucc ci lu bon moo tax ma bëgg a xam lii lan la nga xam ne bu ëllëgee fu ma gisee lu bon lii ma xam ne lii la mu ne waaw yonent léegi mbon gii nga ma wan bu ma demoon ba mujj jamono ma gis ko ñu ne ci naka laay def yonent ne ko buddeeku ca mu ne ko jëm fan mu ne ko ànd ak ña dëggu ca jullit ña mu ne ko su ma amul àndandoo mu ne ko nga beru te wéet ca dëgg ga ba yàlla fekkal ca mu ne ko ndax buddeeku ci nit ñi mën na tax sa dund dootul neex mu ne jar na ko nga dem ca àll ba di fàq ci xobu garab yi di lekk te des ak dëgg waaw di fàq ci xobu garab yi di lekk te des ak dëgg kon yonent xamoon na ni sallallahu alayhi wa sallam nit ñi bu ñu nekkul ci dëgg boo wanee ne nekkuñu ci dëgg mën na tax ñu xañ la luy tax nga dund mu ne jar na ko mu ne ko boo dundoon ci xobu garab yi ba nu jeex na la jaral ngay matt ci reenu garab gi di muuc di lekk pour dammat sa déggu xiif rek ba keroog yàlla di ñëw ci yow waaye bu la dara jaral ci àddina nga albatiku waat xam ne lii neen la nga nekk ci moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam du dañ di nekk aji dëggu ba yàlla tuddee ko aji dëggu ci tur wa ñu ko tuddee ci kaw suuf nee na sunu borom far ko effacé tur wa tuddee jaamam bi ku dëggu ki yàlla nag ku ma tuddee ku dëggu mucc nga nit bu bëggee mucc ci àddina mucc te ku mucc am lépp nee na sax ci ak dëgg mu ne xamul ci àddina nit ku nekk ci dëgg ba pare réccu ko ne bu démb doon tey du ma ne ci dëgg njëlbeen gi mën naa metti de ne ci dëgg waaye mujj gi ndam rek lay doon fen kay la nit di nekk ba mujj ga mu jeex di wolof di wax ne doolee mën dëgg waaye dëgg mooy mucc mooy dëgg bu dul ci àddina it di ci àllaaxira lu mu yàgg dëgg mooy féete kaw ay fen ala kulli xaal mën nga ko fekkee mën nga ko bañ a fekkee nag ndax dafa aju rek ci sa gudd fan dafa aju tamit ndax yàlla dina àtte lii ci àddina wala du ko àtte ci àddina ndax am na ñu am dëgg jotee ko yowmal xiyaam am na ñu am dëggit jotee ko fii ci àddina ñaan sunu réew mi yàlla def fi jàmm waaye jàmm jooju yàlla na tege ci dëgg ci la am réew di tege yow nga opté nekk journaliste mooy lan informer askan wi juste et vrai yaa leen di jox ak dëgg ndax réew mi amul dal nga dem ba yàgg nga soppi sa dëgg googu jëndee ko xaalis mooy la ngay joxe kemt laayal na ngay jotee xaalis nga koy génnee boo jotatul xaalis teg pression bind yu ñàng yu ñaaw ñu joxe dara nga seddalaat sa pilim am na ci ñoom ñoo xam ne foo déggee mu tàng rek xamal ne am na lu ñu leen teg ci suuf ñu tàngal di bind yu garaaw a garaaw bu ñu demee ba seddal mbir mi ñu oyofalaat seen loxo di nëbbu dëgg yi loolu musiba la moo tax ngeen gis ay xeeti plateau yoo xam ne nii léegi ci télévision yi loolu la lay jox mooy au lieu ñu informer nit ñi mais dañuy taxaw di joxe seen opinion télé yépp a koy def nag
gur lu mat ñeenti journaliste ba juróom ñu ñëw taxaw ci benn plateau. am na benn coowu foncière bu xew fale Malika ñu jëli élément bi ñëw teg ko daal di commentaire ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw wax ci sa xalaat léegi ñoom ñëpp boobu leen jël fee yi ngay gis ñu gis ko duñ def benn investigation nag te nit ki askan wi li muy xaar ci journaliste bi mooy fee bi xew fan la dëgg gi féete parce que loolu moo ñu ump mais ñun gis nañ xeex bi gis nañu xëccoo bi suñu problème mooy dañoo xamul kan moo ne ci dëgg yow mi opté woon nag ne dëgg gi yaa koy dem di génn ci yaay dem defi sa investigation ba xam fi dëgg gi féete nga ñëw na bécc ne askan wi lii mooy dëgg gi lii mooy caaxaan yi jël sa position dem sa yoon waaye ñi ko ci mës a def ñëpp bu ñu la xoqatalee ñaari yoon nga delluwaat ginnaaw ñenn ñu dugal leen ci kaso bi ñenn ñu nangu seen i bien ñenn ñu dóor leen impôt yu diis ñëpp teg ko foofu léegi dañuy indi élément bi teg di commentaire wax seen xalaat ne askan wi acca jugé leen ko seen bopp kon kay damu leen seen film yi tëj seen rajo yi coupé seen tali yi nit ñi jàpp seen jàmbur moo tax loolu nekkatul métier malaaka ni ko Serigne Cheikh daan waxee da daan wax ne bu jaaree yoon métier malaaka la ma ne bu jaarul yoon métier seytaane la te loolu moo ci ëpp léegi moo tax kemtu laayal noo fayee lañ lay xuusalee ci deru gor yi kemtu laayal noo ñàkkee xaalis ci ngay nekkee victime yal nañ ci yàlla musal te may ñu ak dëgg te saxal ñu ci dëgg nit ku constat mooy nit ku sax ci dëgg buñ la jiiñee na jël nga ci alalu réew mi 1 million ñaanal yàlla nga réglé ko fii ci àddina bala ngaa dem yowmal xiyaam ndax réglé ko fii ci àddina moo gën a sedd ci yow parce que fa ngay dem ñu ne la jël nga 1 million ci alal ji ñu tëj la atu kaso wala juróomi atu kaso yaa xam wala ñu ne la fay ko nga génne 1 million nga fay ko mu jeex bu la yàlla dimbaliwul nag ngay jaay ay muusa ki mbong-mbongloo ki loxo bu gudd ñu lay protéger ba kenn àttewule ci àddina nga defe ne rëcc nga te loolu bare nañu ci jaar bare na ñoo xam ne li ñu sàcc kenn xamul nu mu toll ba tey lépp doxee na fa tàbbi géej ñoom jàpp nañ ne mucc nañ mbaa yëg nga ne 1 million boobu nga sàcc ci alalu réew boo demee ba yowmal xiyaam bu ñu taxawee ci kanamu yàlla dañuy compter population bi ñaata lañu ñu ne population Sénégal 19 millions lañu wala 20 millions lañu wala 15 millions lañu ku nekk nga fay ko 1 million loolu sa kan ku nekk nga fay ko 1 million moo tax delloo leen alal ji fii ci réew mi moo gën a sedd sàcc alalu benn nit moo gën a woyof nga sàcc alalu mbooloo boo sàccee alalu mbooloo yowmal xiyaam mbooloo ma ñépp ngay fay kenn par kenn te xam ngeen foofu CFA doxu fa foofu CFA doxu fa CFA duggul sax France yàlla tere barzak CFA suñ territoire bii la yam booy génn Afrique da nga koy denc sa poos kon xam nga ne yëgul barzak lan ngay fayee nit ñu foofu sa tiyaab yow sa million ngi tiyaaba sax wóorul ñu ne la sénégalais bu nekk dërëm boo mës a jël ci réew mi sénégalais bu nekk di nga ko fay ci sa tiyaaba ji yow te yow leer na leen ne doo jaamukatu yàlla yow taloo sax jaamu yàlla kon ñoom li leen di dimbale nekkul nit ñi di leen puus naan nañ leen àtte donte man gëm naa ne kenn du leen àtte kenn du leen àtte mbaa bu ñu leen di àtte it du demee ni ñu ko yaakaaree mooy lépp tege ci ak dëgg du fa jaar loolu natt bu rëy la ci réew man essayé naa rek def benn poste rek di xool ba xam ma ne man li ma jaaxal mooy rapport yi nu wax ne am na ñu nu jàpp ñu luubal fan lay mujj lu ëpp 2 fukki commentaire ñëpp ne du mujj fenn boobu yaakaar bu tas ci am réew du mujj fenn ñaari atu yàlla ñuy wër est-ce que viol am na wala amul ba rey ci fukki bakkan ak ñeent waaw viol ak bakkan moom lu gën a foo kuy wër ab viol ba rey fukki bakkan ak ñeent jotul nag ñu taxaw seetlu lii lan la yàq alal yu bare pour wër ab viol ñu bare seen liggéey doxee fa yàqu ñu dàq ci ñu bare mu jur ay noonoo yu bare pour wër ab viol sori na de ñu mujj ci ay audio di jokkalante ay audio fa la ñu mujj ma ne Sénégal ëpp na lii réew mi ëpp na lii waaw nii ñuy fowee nag justice bi jéggi na dayoo loolu jaadu woon na ay nit di xeexante seen biir rek di ko wax soxlawul woon ñu yóbbu ko tribunal ba bu ñu leen waree woo ñu dem ñu leen di àtte
ñu annulé audience yépp yenn école yi sax duñ jàng yenn liggéeykat yi arrêté seen liggéey toll ko su ko defee caaxaan yu mel nii ci am réew dëgg Sénégal ëpp na lii man jàpp naa ne ab délégué de quartier mën na ko régler ci benn fan ñu téye ko di ko diri ñaari at di bàkkaarloo nit ñi xam ak ñi xamul ñépp soobu ci biir di wax gis nga caaxaan yu mel noonu nag baaxul ci am réew te fi ñu glissé jëm musiba la Maxtaar Sekk bu Mboro moo daan wax ne ak dëgg bu ñu koy wër ci pénc ci suba ba jant bi so mënuñu koo gis nee na borom barke juum dañ ko ragal a wax waaw nee na dëgg bu réeree ci pénc ñu koy wër suba ba jant bi so gisuñu ko nee na borom barke juum na dañ ko ragal a wax yan ci yàlla musal